asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñëpp ñi nga xam ne ñooy déglu Hurrasul Irada ñoo ngi leen di nuyu. dëgg la nag ñi ci xam bari na bari koo xam ne sax lim ñëpp yombatul, waaye koo xam ne xam nga ñu xam la rek ñoo ngi lay nuyu. di xamal sëñ Habib Gaye ne ko woo nañ ko ñaari yoon ginnaaw bi mënuñu koo jot, waaye dafa mel ni lim ma doon sant daa fekk ci laa nekkoon, bu mu eggee laa ko sànni. léegi nag ñoo ngi ñëw ci tafsiru suratul mudassir. muzammil nag mooy ku def tazammul te mooy koo xam ne dafa sàngu ba bopp ba nëbbatu. mudassir nag mooy ko def tadassur te mooy koo xam ne dafa sàngu ba mu yem sa ween ya. daanaka nag na histoire ba demee woon ca bu ko Jibril njëkkee woo ci Iqra it na la demee ca ñaareel ba nga xamee ne deme ne noona ca ñaareel ba itam yonent bi del si ca bëccëg daal di ne dassiruni Jibril daal di wàcc ayaayu almudassiru ba mu jeex, mu ne ko yaa ayu almudassiru i yow mi nga xam ne yaa ngi làmbaay woo nelaw bëccëg, xum jógal fa ansir nga waaraate nga xuppe. kon bëccëg waare guddi jaamu te jàng door koo def mooy ñetti tomb yi ma leen waxoon. wa rabbaka sa boroom fa kabbir nanga ko màggal walif bokkaale, wa siyaabaka sa yére yi fa tahir nanga ko laabal ci sobe. maanaam bu say sër gudd bay diriku di taq sobe. kon ngor yeel yi ngeen di wax ne ay ngor yeel lañu, ayab ngor yeel a ngi noonu. yenent bi nee na ngeen sol ay ngor yeel ngir bu leen seen yére di wàcc bay diriku ci sobe. waaye gor ko ca ya nag ba mu ne rang itam daanaka mën naa ñàkk. def ko ngir wane ne ñun doo ngay topp yonent bi it mën naa ñàkk, ndax yonent bi du ab styliste. maanaam bu fekkee ni ku solo nii rek yaa ngi ci sunna, nit mën naa solo noonu te tëjub dëkk. loolu itam yéen ahlu sunna ñi waa it gàttal mbubb na ngeen ko xam. waaye ñi leen di sabote it na leen wóor ne ab aaya alxuraan ngeen di sabote, moom ngeen di yëjji, moom ngeen di weddi. ndax wasiyaabaka sa yére fata ir nanga ko setal, tekkiwul nga dem sumb ko fóot, waaye nag gàtt ba bum diriku bay laal sobe. loolu lañ jublu ci wasiyaabaka fata ir. war ji sa xirim fa jur nanga ko gàddaay bu ko jaamu. wala tam nun bul mébét tastaksir mbir mu ngay bëgg lu bari, ndax du mbañu gurus. bëgg lu bari loo gis bëggu ko, loolu du mbañu gurus. wali rabbika te boo dee muñ ngir sa borom fas bir nanga ko muñi ngir moom. waaye nag fa isaa nuqira ndeem waleef na fi naaxuuri ca bufta yawma isin bis boo fa zalika boo baleen yawma isin boo bale bis yawmun bis la boo xam ne asirin bu di diis la alal kaafiriina ca yéefar ya xayru yasirin te du bu yomb ci ñoom. kon zarni bàyyi ma waman ak kaaka xalaxtu bind naa ko wahidan muy kenn dong. nga seetlu ne fukkeelu aaya ca yaayul musammilu wa zarni wal mukassibiina ulin naamati moom la fa wax wa ma il xalilan ci fukkeelu aaya la wax wa zarni. ba mu demee nag ci yaay ci mudassiru ba ca fukkeelu aaya ak benn mu bàyyi waaw ga daane zarni wa man xalaxtu wa idan. nga gis nag mutashaabihaat yooyu ñuy wax ci alquran yu xellem la yu runge yooyu baat yooyu la. mu ne zarni bàyyi ma wa man ak kaaka xalaxtu bind naa ko wa idan mbir mu muy aji wéet, du jabar du doom. ba ma koy bind loola lépp amu ko, te kooka mooy Waliid ibn Mughira. ba ma ko bindee te amul jabar amul doom nag wa ja'altu ma defal ko
la oo ñeel ko maalan alal mamduudan judi bari tayaa wa baniina ma tegal ko cay doom shuudan yu di mat séere ci pénc nga xam ne pénc mu ñu toog ñu laaj leen xilaat te Xaalid nu Waliid ci la bokk wa ma attu tama yaatal la oo ñeel ko cib dund tam idan ak yaatal su ma yet ma u muy xir nag an asida ma dolli ko kallaa déet duma ko dolli li ma ko jox doy na ci àddina inna u ndax moom kaana nekkoon na li ayatina ñeel suñu kéemaan yi mooy alquran anidan di aji jàngal ko moom day sa uriqu danaa ko sonal danaa ko togg saudan ak yéeg maanaam loolu lim ci jublu mooy aw doj wu nekk ca safara wu gudd moom lañ defar Waliid ibn Mughira mu di ca yéeg di jiima génn ci bitti yaakaar ne bu yéegee dina mën a tëb génn safara waaye su demee ba ca njong la ndoj wa da koy yëlbu mu dellu barastiku ne ca biir dum juga di yéeg loolu lay dëkke faw ca safara innahu naka moom fakkara xalam na la muy wax ci alquran toog na di xalam nan laa war a wax nit ñi ba weddi alquran waxaddara te mu natt ko fi boppam fa xuti la yal na alakees ko kay fa xaddara ak nu mu mën a nattalee ngir bëgg a weddi alquran su ma xuti la topp alakees ko kay fa xaddara ak nu mu mën a nattalee ngir weddi alquran su ma nasara mu xool la muy jame alquran xamu ko munta wax leen loo xam ne dana ko jame alquran su ma abasa te mu ñëkkal xar kanam ga wa basara te mu dolli ñëkkal ga su ma adbara topp mu daw walif mu dëddu daw walif gëm alquran wastakbara mu rëylu walif topp yonent bi fa qaala mu ne in haata déet lii di alquran illa si'run ludul njabar goo xam ne yu sar toxal dees na ko toxal jële fa jabar ya Muhammad mi day dem ci màggati jibar yi di ko jàngalan jibar mu ñëw bëgg a jommal àddina waaye li muy def nii njabar gu ñuy toxal la da koy toxale ci keneen in asa déet lii Muhammad di wax illa xawlul bashar lu dul muy waxi mbindéef waaye du waxi yàlla na sa usli dinaa ko jaar saxar safara wu tudd saxar wa ma adraka lu la xamal maa saxaru lan mooy saxar mu di firi nag saxar ne la saxar boo ko xamut laa tub xii du desal wala tasarte du bàyyi laa tub xii du bàyyi yàpp ak caas ak dara lu nekk ci yaram lu dul dana ko lakk laa tub xii du desal wala tasarte du bàyyi yàpp ak caas mbaa lenn lu nekk ci yaram lu dul dina ko lakk la waa atun ab lakkkat la lil basar ñeel derub yaram bashar nag dana firi mbindeef yi waaye bashar ji moom derub yaram lay firi alay a nekk na ca safara tis'ata asar fukk ak juróom-ñeenti malaaka wa ma jaal naa a te defuñu wa ma jaal naa nag te defuñu ashaabal jannati bëkk néeg gi safara illaa malaikatan lu dul ñu di ay malaaka wa ma jaal naa te defuñu ay data seen limba illaa fitnatan ndare mu doon fitna di ladina kafaru ñeel gaa yi weddi yàlla maanaam dañ doon wax naan lu tax safara di am fukki bëkk néeg ak juróom-ñeent yàlla ne defuma ko ngir leen dama ko def rek ngir ma fitnaal leen yéen waa safara li yastaxina ndax na ngir na wóolu allazina gaañi nga xam ne ootul kitaaba jox nañu leen ab téere dëggug yónneen bi lañ war a wóolu ndax dëppoo naag la nekk ci seen téere yi mooy safara fukk ak juróom-ñeenti nit juróom-ñeenti malaaka ñoo di ay bëkk néegam wayes daa def te yokku allazina gaañi nga xam ne amanoo gëm nañu ndax am na ku mel ne Abdullah ibnu Salaam ak ñeneen ñu jógewoon ci alul kitaab te gëm ñooñe ñoom ba ñu déggee loola te jàngoon ko ca ba ñuy nekk ci yeneen diine ya danañ ne ci jàmm wax nañ dëgg ndax loolu mu amat wax mi fukk ak juróom-ñeent loolu la yeneen téere ya wax mu yokku leen gëm imaanan gëm wala yartaaba te du sikk allazina gaa ñi nga xam ne utul kitaaba jox nañu leen téere ndax jàng nañ ne fukk ak juróom-ñeent yooyu lu am la
wal muminuuna ak way gëm yi ci ñoom ci limu malaaka yooyu wali yaqula te wax alladina ñeel gaañi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun sikk muy ña nekk madina te doon ay naafiq wal kaafiruuna ak ña weddi ñoom nga xam ne naafiq fekkuluñ ca dañ ne Muhammad gëmuñu la génnal ca bitti mbaa ñu sàkkal la pexe te ñooñu ñooy waa Makka maasa araada ana lu namm na alaa u yàlla bi asa ci biib lim muy lim masalan ni aw léeb kasaalika yàlla ne naka noonu yuddilu lay réerale allah u yàlla man yashaaw ku ko soob ba yahdi man yashaaw dana jubali ku ko soob maa ya'lamu te xamul junuuda rabbika seen sa malaakay borom seen ab lim ak seen kattan soldaari yàlla kenn xamul lim ba ak kattan ga illaa huwa lu dul moom rek wa maa iyete déet saxar illaa dikra lil basar lu dul mu nekk ak fàttali ñeel mbindeef yi kàllaa waaw wal xamar giñ naa ci weer wal layli ak guddi ci saa adbara ba mu wéyee jëm ci ak lëndëm wa sub i giñ naa ci suba ci saa asfara ba mu setee jëm ci ak leer innaha naka moom saxar lay dal kubar genn la ci balaa yu màgg yi nasiran di aju xuppalil bashar ñeel mbindeef yi xoolal basar ju njëkk jële ak basar ju mujj ji bokkuñu lawaatun lil bashar ak nasiran lil basar bokkuñu lawaaxa aji lakk lil bashar ñeel ab der la nasiran lil basar nag ñeel xupp ñeel mbindeef la te même basar ji moom la liman saa ku soob na ko minkum ci liman saa ku soob na ko minkum ci yéen an yataxaddama mu jiitu jëm ci yiw aw yata aqara wala mu yéex ngir kéefar bañe def lu baax kullu nafsin bépp bakkan bu mu doon bi maa kasabat la mu jëfoon rainatun ku ñu tayle la nga xam ne moom jëf ja moo koy jot illaa ashaabal yamin lu dul ñoñ wandi joor ñoom day fii jannati ñi ngi ci ajjana yatasaaluuna di laaj anil mujrimiina ca yéefar ya ak tooñkat ya ñu naa leen maa salakakum lu leen tàbbal fii saqar ci safaraw saqar xaaloo ñi ne lañu ca tàbbal mooy lam naku nekkuñu woon minal musalliina bokk ca jullikat ya walam naku te nekkuñu woon nut amul miskiina di leel miskiin wa kunnaate dañoo nekkoon naxu di xuus ci ay caaxaan maal xaay dina ànd ak caaxaankat ya wa kunnaate nekkoon nañu nu kasibu di weddi bi yawmi diini ca bisab fay ba ataataanal yaqiinu ba dee dikkal nu te jóguñu ca fa maa tanfa'uhum ñooñe du leen jëriñ shafaatu shaafi'iina rammukat ya fa maa tanfa'uhum du leen jëriñ shafaatu shaafi'iina rammukat ya fa maa tanfa'uhum du leen jëriñ shafaatu shaafi'iina rammu waa kon ya fa maa lahum lu tax ñoom ani taskirati walif waa ak waar mu'ridiina ñuy way dëddu bañ koo déglu ka annahum mel ni ñoom xumurun ay mbaam àll lañu mustanfaratin yu rabe mooy yu xàllu mustanfara mooy yu àllu nag mooy yu rabe yu di ca àllu te loolu moo di yu rabe ay mbaami àll yu rabe yoo xam ne balaa dara ni kurum rek ñu tëb loolu mooy mustanfara mooy lu rabe farrat boo xam ne day daw min xaswaratin ci gaynde ngir ragal ko balli fi nekk yiridu day bëgg kulumri in sépp càmmin ci ñoom an yuutaa ñu indil ko su ufan téere yoo xam ne munasharatan yu ñu lim bàyyee koo fa yàlla te mu nekk ay yiw te mu du mën a nekk ndax defuñu ko woon ci àddina kan laa yëgal ne balli fi nekk laa yaqaafuuna ragaluñu alaxirata alaxira kan laa yëgal ne inna u naka lii nga xam ne moom ngeen di weddi alquran te muy alquran taskiratun ak waar la fa man shaa ku soob na ko mu waar ko mu zakara u mu waar ko wa ma tazkuruuna te du ngeen waaru ila an yasha allahu ndare bu soobee yàlla ngeen door a waaru huwa moom yàlla alu taqwa moo yelloo ñu ragal ko wa alul maxfira te moo yeyoo jéggal képp kuy jéggulu moom nga war a jéggulu ndax mooy jéggal képp koo xam ne yaa ngi sàkku ak njéggal loolu mooy suratul mudassir
bu ñu dikkaatee léegi ñëw ci leeral gi